moom yàlla daf ko may page yi nii daf ko maîtriser noo xam ne maanaam su la neexee sax nga tëb ay page yu baree bare da ngeen koy gis ci vidéo yi li tax ñii nag ma leen di bëgg a indi yomb na nga def vidéo wane lu mel noonu waaye di ko def direct loolu mooy problème bi moom la ñuy def nii kon sa waay kaay gën maa jege Assane teelul micro bi ñëwal sëñ Pape tiit nga tiitoo acca yaa ngi koy gis bu baax yéen a ngi seen affiché leen ko fii ñëpp di gis ba tey génnagul de na gën a leer baax na nii acca wama asaabakum ban moo ci topp page bi ci topp lu mu tàmbalee wama asaabakum ma jox acca jël ban qalabu ban moo ci topp انقلبوا لقد سمع الله وإذا أخذ الله فاستجاب لهم يا الناس اتقوا للرجال acca mi ngi li rijaali ban mooy stop للرجال وإن للرجال ولكم نصف lan mooy stop والتي يأتين الفاحشة ban moo ci topp إن أردتم استبدال léegi benn ñaar defal ni baax acca waxal الله يريد acca wallahu yuridu benn ñaar والذين ينفقون والذين ينفقون ban moo ci topp الله أعلم wallahu a'lamu benn ñaar ñett ban mooy topp وما لكم لا تقاتلون وما لكم لا تقاتلون ban mooy topp من يطع الرسول man yuti rasul ban mooy topp وما لكم léegi demal wama kaana li mu'minin defal benn ñaar lan ngay wax jël ko bu baax وإذا كنت فيهم ah وإذا كنت فيهم léegi nag damay def 5 pages 5 ba xam di nga ko trouvé wastaghfirillaha ban mooy topp benn ba pare لا خير laa xayra léegi benn ñaar ñett looy wax يا أيها الذين آمنوا yaa ayuha alladina amanu allahu akbar léegi mbokk yi damay dellu ginnaaw léegi page yi du ma ko demal ci kanam waaye ci ginnaaw laa jëm ngeen xool baax fa lamma an jaa al bashiru dellul ginnaaw يا بني يذهبوا yaa bani yazabu dellu ginnaaw ba tey قال معاذ الله qaala maadallah alhamdulillah dellul ginnaaw ba tey فلما جهزهم fa lamma jahadahum dellul ginnaaw ba tey قال هل آمنكم dellul ginnaaw ba tey وما أبرئ dellul ginnaaw ba tey قال ادخس allahu akbar mi ngi reetaan fa lamma samia bi makrihinna dellu ginnaaw ba tey وراودته warawadatu dellu ginnaaw ba tey فلما ذهبوا fa lamma dahabu ajal mi ko la baax قال يا بني yaa bunayya dellu ginnaaw ba tey ولو شاء ربك walaw sha Allah léegi defal daan benn ñaar looy wax يقدم yaqdumu benn ñaar ñett looy wax قالت يا ويلتى wallahi alazim dellul waatal benn ñaar ñett ñeent looy wax ويصنع الفلك wayasna al fulk allahu akbar tàccu leen ma sëñ Pape bu baax a baax a baax a baax Sénégal yàlla deseeluñu dara ci alxuraan yoon waa ngoog alxuraan rek du leneen macha allah jërëjëf sëñ Xaarim Kase yàlla la yàlla barkeel waaw waaw sëriñ Talla Sall mu ni xale silmaxa bi doon tari sëñ Ousmane sëriñ Talla da ko yónnee 50 000 yàlla na ko yàlla barkeel barkeel alxuraan waa kay joxal ma ko sëñ San joxal ma ko Ousmane ah acca sëñ Pape
nee na sëñ Ousmane daa am lu mu defoon sànq te moom da koo mën nee na saar yëpp xam na fu mu jeexee engagé nga de gis nga mbooloo bi lay seetaan yëpp ragal nga leen da ngaa ragal saar yëpp xam nga fu mu jeexee ma ni woon baqara fu mu jeexee fansurna ala alqawmi alkafirin nga ni baqara fu mu jeexee fansurna ala alqawmi alkafirin allahu akbar ñi moom ba alxuraan ji dañ ko naan wala jëlal bu baax suuratu anfal fan la jeexee wallahu bi kulli shay'in alim man saar moo si topp tawba tawba fu mu tàmbalee baraatu fu mu jeexee wa huwa rabbul arshil azim allahu akbar ban saar moo si topp yunus yunus fan la tàmbalee alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim allahu akbar fu mu jeexee wa huwa khayrul hakimin wa huwa xayrul xaakimin jërëjëf yàlla na ko yàlla barkeel ñii bu ñu leen toppee da ngay mujj sax nga ni xale yi dañuy jommalaate yàlla na yàlla barkeel jërëjëf barkeel alxuraan jërëjëf baala jërëjëf soxna mi Gueye yàlla na yàlla sëñ barkeel Fallou Ndiaye bismillah El Hadj Fallou Ndiaye bismillah kon ñu reprendre candidat jërëjëf Ndiaye alhamdulilah aca kaay accompagner ko insha allah jërëjëf waay aca sëñ Fallou kon ñu continuer concours bi insha allah